cant ak ngërëm ñeel na leen saa su ne si ànd bi ngeen ànd seen bii di Info Actu Sénégal tey la àjjuma ñaari fan si weeru février 2024 dal leen ak jàmm. Cheikh Omar Sy conseil spécial foofu sa primature moom nag nee na li nga xamante ni moo déclenché enquête parlementaire bi pale la jugee 120 maires yi nga xamante ñoo jàppaloon ki nga xamante moo di Amadou Ba daal di ñu koy parrainer daanaka 92 yëpp nee nañu bàyyi nañ ko daal di fekk ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Guy Marius Sagna ne ki nga xamante ni moo di président de la république jéem na xool nu muy combiner ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko pour mën a reporter li nga xamante ni moo di élection yi waaye nee na nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko du combiner mukk si ñi nga xamante ñoo di ginnaaw askan wi. sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw ki nga xamante ni moo di Karim Wade ginnaaw bi nga xamante ni fexewul ba raw benn yoon ñi nga xamante ñoo di 7 sages yi nekk foofu sa conseil constitutionnel ak double nationalité am. waaye ki nga xamante nag moo raw si sàcc boobee nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Rose Wardini nee nañu moomee nag ñaari nationalité la daal di am bu fexe nag ba raw si li nga xamante moo di conseil constitutionnel waaye de ñu ko jege nee nañu wédd nañ loolu ba tëdd sa naaj ba nee nañu Rose Wardini mii nag daal dinay relâché li nga xamante ni moo di nationalité am. kii dund ay jafe-jafe nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye sa Cap Manuel ga nga xamante ni fa la nekk nee nañu daal day jékki-jékki ab garde pénitentiaire ne saraax si biir néegam di saytu daal la muy wax ak ka muy waxal ba si sax waxam téléphone bi nga xamante daan na ko wax daal dañ ne ko na ko wàññi ñi nga xamante ni daan nañ ko seet si tamit foofu sa prison ba ñu wàññi leen tamit te moom moomeekat moo ne ab li nga xamante moo di candidature la si élection présidentielle te samedi bii nag si la li nga xamante ni moo di campagne électorale bi war a commencé. conseil constitutionnel ak rapport bi nga xamante moom la ñu war nar a rapporter élection yi ñi nga xamante ni ñoo seen xam-xam wàcc màcc si fànn gooke nee nañu daal lu ni mel dina jafe lool pour ñu def ko waaye mbir mi kat tey na xel te tax a suuf lool kon bu ko defee mbokk internet may leen ba si kanam incha allah ak beneen vidéo.